bari wax ne dañoo bari wax jullit yi dañoo bari wax dañoo bari wax waaw nee na jullit yi dañoo bari wax waaw nee na sarsara ak tafayuq waaw mooy seen jikko sarsara mooy mbel mbel judul jeex tafayuq mooy ku dog la si dit bi ñu téye lammiñ ñu dog ko nga xam ni booy wax da ngay mel ni mbaam الثرثارون المتفيهقون يقرؤون القرآن ولا يجاوز حناجرهم نانا ميم القرآن بو نيو كدي جانغ نانا دو باسي سين pour dugg ci seen xol ndax wax ju bare mbel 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 rek ak tartara wa tafayhum waaw waaw loolu lu muy jur moo tax kii ñuy xas xale bi xam naa ko moom du dëgg la tubaab la dëgg la it du jullit mais li mu wax daf ko teg ci yoon muy berk li mu wax ni c'est le verbe qui a perdu les musulmans kooku ci waxu yonent bi la ko teg il faut dire la vérité waaw c'est le verbe qui a perdu les musulmans parce que koo xam ne ren ba déwén yaa ngi ko dégg muy mbel mbel mais doo gis li mu wax lu mu jur kooku kay moo sànk boppam kooku moo sànk boppam amul werante mbel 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 waaw te yàlla wax na yonent bi ni ko wax ju bare bu doon joxe cër nee na kon mbaam dootul sëf waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu al xamir wa inna ankara al aswaati la sawtu al xamir wax ju bare bu doon joxe cër kon mbaam dootul sëf nde xam naa koy wax ba mbaam ŋaax ci sa kaw nga bàyyi waaw wa inna ankara al aswaati la sawtu al xamir waaw moom la ko wax sof nag mbaa mu yont yàlla Isaa ma kooku moom sañatul ngaax ndax sang baa tax wallaay ndeysaan kooku sang baa tax ñemeetul ngaax mu faf noppi rek yaru ndax xam na ki ko war kan waaw ñu ngi ciy tooñ benn waay bu yàlla may àdduna mu bew benn labbi ñëw seetsi ko ni ko man de dama am urgence ma bëgg nga abal ma lu ma war mu di ko xool ba mucc mu di ko won ni ko jëppi naa la daal dina xale bi indil ko mbaam xale bi indi mbaam mu ni ko duma ko war mu ni ko léegi da ngeen di rëy mu ni ko déedéet sang ba daf ko waroon man nag lu sang bi war sañatuma ko war kon jox ma ci yaa xayti yi ngay war ñu di ko tudde fas waaw mu daanu jël bu rëy ci la jógee dàq collaborateur am yépp ni ndeke bi may xale ba léegi da ngeen may jay rek waaye waxu leen ba seetal loolu parce que doomu kilifa yépp noonu la ñu mel dañu leen di cogg ñu defee ni loolu rek ay àdduna ba ñu xëy màggat ci waaw àdduna bu tukki bu ko defee ñu jàppe leen otage te dootuñu rëcc ña ca des di ko doxal ci seen tur te duñu leen tàggu seetal loolu seetal loolu bu ko defee su loolu dañul àdduna bu tukki lay doon waaw kon àddunay otage lay nekk waaw baaxul baaxul mukk baaxul de kooku noonu rek la bu ko defee bu la wóoree ni yàllaay sa borom te jox na la autonomie da ngay xam sa bopp waaw da ngay xam sa bopp xëy na doo jànni kenn waaye doo topp kenn nit waaw li nga wóolu rek ci ngay nekk waaw